asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baalal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen di leen ziyaara ci ajuma gi di leen wax aljumaa mubarak comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen saa yu nekk ci ajuma ci ay tegtal yu wuute yu jàpp ne dina leen amal njariñ tamit doon ñaara yu yomba def wala yu yomba deflu ci yi ëpp nag muy jóge ci alxuraan incha allah mbokk yi tey dañ leen indilaat tegtal ci kiis nag buñ koy wax ñaar la benn muy gaaw a dégg mooy gaaw a comprendre ñu lay jàngal dara nga gaaw ko comprendre wala gaaw a mokkal ñu koy tudde mémoriser nga bëgg a jàng dara ngeen gaaw ko wattu mu nekk ci sa bopp kii ci yaar yooyu lay dox kon moo tax wolof di ko tudde luy neexal xel ndax mel na ne yaar yooyu yëpp xel koy def te ginnaaw mel na ne école ubbi na te waajur yu bare bari danañ koy soxla ci seen doom ndax am na ci ñoo xam ne seenum xel ca dëgg-dëgg neexut ñi nga xam ne seen xel neex na sax dañoo war di naan kiis ndax bu dee ndongo daara yi nga xam ne dañuy faral di jàngal Alxuraan ngir wattu ko yu bare bare dañuy faral di jëfandikoo kiis ndax bokk na ci li leen di dimbale kon kiis bokk na ci li dimbali xale ngir mu mën a jàng ndax jàng buñ koy wax mooy comprendre ak mémoriser maanaam bu ñuy lay jàngal leçon nga comprendre ko boo demee sa kërit di jàng leçon bi nga mën ko mokkal ñaari kiis ci yaar yooyu lay dox te loolu baax na ci li dimbali gone kii sax mag sax dana koy faral di ko jëfandikoo ndax mel na lu di neexal xale moom amul aas waaye ci ginnaaw ci gone gi jàng moo xam ngir jàng ngir mokkal Alxuraan moo xam kuy jàng ci école ba ngir am xelam dolli ko ci yëpp lay dox moo xam sax mag ndax mel na ne jàng moom ci du jeex ak xam-xam nag boo mën a jàng moo xam théorie la luñ lay jàngal ci mbind lay doon théorie loo xam ne am mbind nga koy mokkal moo xam pratique la nga xam ne mooy jëf comme mécanicien wala technique maanaam mécanicien wala lu jëm ci wàllu courant wala jëm ci wàllu leneen ak leneen loo xam ne jëf la ci yëpp lay dox kon mbooleem xale rek wala ko xam nga bëgg nga sam xel neex ci la ngay jëfandikoo moo xam jàng xam-xam la moo xam looy jëf la comme mécanicien wala tôlier wala menuisier wala leneen ñëpp ko mën a jëfandikoo incha allah ci tegtal bii ñu leen di bëgg a jox kon bu ko defee mbokk mi da ngay noté su fekkee am nga bik aay yi ma lay bëgg a jox bu ko defee nag benn bu nekk juróom-ñaar yoon nga koy bind boo demee ba ci jeexantalu suratul baqara aay boobu ñuy wax amana rasulu ba ca fasaar wayam moom ngay bind juróom-ñaar yoon boo noppee xulillahumma malikal mulki ba ca bi ghayri xisaabin ji moom it nga bind ko juróom-ñaar yoon boo noppee laqad jaakum ba fa aaya bayam moom it nga bind ko juróom-ñaar yoon boo noppee nga bind afaman sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbih fa waylun lil xaasiyati xulubuhum min zikrillah ulaika fi dalalin mubin moom it nga bind ko juróom-ñaar yoon
yaakaar naa ci suuratu Zumar la ne boo noppee nga bind sa nuqri'uka falaa tansaa wala falaa tansaa bu dee Warsh moom lañ gën a xam fii bu ko defee nga bind ko juróom-ñaari yoon sa bismillah nekk boo noppee nga bind inna a'taynaaka al-kawsar saar wi moom it juróom-ñaari yoon yi ngay bind def ko saafara bu ko defee nag yaari bis la koy jëfandikoo muy bisub àllarba mooy mercredi ak bisub dibeer mooy dimanche ñaari bis yooyu boo koy defal saafara bu ko defee waxtu bu xëyee rek bala lekk dara ci yaari bis yooyu nga xelal ko lu yam mu naan jëfandikoo ko ba keroog saafara yi si jeex yi daal bokk na ci li mën a ubbi xel mën a dimbali ki jàng comme ni ma ko leerale léegi rek théorie la ak pratique luñ lay jàngal mbir na ngir nga mokkal ko wala jëf comme mécanicien menuisier yooyu yëpp lu ci baax la luy doole sam xel la ak loola ciy jàppale bu baax a baax kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci jëm ci wàllu kiis mel na ni jamono ji nit ñi danoon ko yittewoo incha allah tamuy lu wér nag ku ko mën a def nga defal ko sa bopp ku ko mënul na nga wut ko lu ko bindal rek boo ko defee nga wut loo teg ci loxoom comme ma lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo bi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak liy dimbali chaîne bi wassalaamu aleykum wa rahmatulah